salaamaaleykum mbokk yi Mouhalim Info ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziare kon ñu continuer suñu interview ci li nga xamante ne si moom moo xew fii muy lu métti kon ñu jël ci sëñ bi nga xam ne moom la ñu taxawal muy dëkkandoo di kilifa tamit ci ñi nga xamante ne si ñoom la mbir mi daal sëñ maa ngi lay nuyu bu baax. waaw ñoo ngi lay fay. waaw naka nga ñu mën a wax ci li nga xam ne moom moo xew fii ñun ñëpp gisandoo ko jàpp ni injustice la ak jaay doole ak lu nuru complot ci mag moo xamante si am na 90 ans nga fexe ba jënd alalam ci lu njabootam yëgul lan nga ci mën a indi ci ay leeral. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaare te di leen balaax di leen balaax waaw yëf yi moom ni nga ko waxee ni ñu ko gisee nii rek la demee mu nekk mbir mu doy waar moo xamante ni boo koy seetaan da nga yaakaar ni théâtre la wala film la mais lu ñu nit ñi dund la ñu gis ko muy jaay doole boo xamante ni defoon naa ni lii warul mën a am ci fii Sénégal rawatina nag fii jamono toll nit ne ci këram lu mat juróom fukki at wala boog ñeent fukki at yi tegal ñi fi juddoo ñëpp ñi dee góor borom kër lañu bu dee jigéen ñu bari sëy nañu nga ñëw xëy benn jour rek ni nit ki jaay na ma kër ci somme boo xamante ne nag bu ku ko dégg sax da ngay ree ndax kër gi ni mu toll ñu tabax ko bâtiment yi nekk fi nga dikk ni jënd nga ko ci xaw ma ñaata ci juróom-ñaari million yenwul maanaa bu loolu jàllee loo xam ne mi ngi woon ci yoon ñi doon dem ci yoon nga xëy benn bis rek nga indi huissier ñi ñëw ànd ak policiers yi ànd ak huissier bi ñu ñëw génnee nit ñi sànni bagage yi nii nga koy gisee nii ñu ngi nii maanaam li ñu ci jublu rek ci gàttal rek dañu bëgg président yow mi nga xam ne yow la yàlla dogal nga nekk njiit ci réew mi ni nga ko waxee woon jubal jubanti li mu bëgg noonu lii ñu jubbanti kat daar ndax li amul xaar nit ñaa ngi nii maire baa ngi nii nga xam ne mooy soxna borom kër gi génn àdduna matagul ñaari weer ci biir koor gi la weer ak fukki ak juróom ci lay toll di fanaan bitti nga gis sit yi am 1 an di fanaan bitti borom kër di fanaan bitti jigéen ñi di fanaan bitti dama yaakaar ne lii sax bu ko président gisee dama yaakaar ne tey dana fi yabal préfet wala gouverneur wala ku mu fi mën yabal mu ñëw saafara ka léegi parce que lii ñun bii mooy première suñu fanaan ci guddi gi bëgguñu mu ñaar dañ bëgg daal nu mu gën a gaawal ngeen dimbali ñu si parce que lii moom jaay doole la ki ko def nag moom kenn mën ko teg bët mi ngi làqu xëy na loxoom gudd na àgg na fu yeneen loxo yi àggul mais nag président yi nga xam ne yow yaa fiite kaw ñëpp ñoo ngi lay lancé appel bëgg nañu lii nga yebal fi préfet wala gouverneur mu ñëw xool ko léegi parce que gone gu amagul 1 an di fanaan mbedd yaakaar naa ne kenn waru ko seetaan mag mu am juróom-ñetti fukki at di fanaan mbedd kenn waru ko seetaan borom kër di fanaan mbedd kenn waru ko seetaan même nit bu luwee woon sax nga war ko génnee daa ko may 6 mois sax bu xanaa mu wuti fu mu fanaan waxuma laa nag lu mat juróom-ñaari borom kër ñi ngi ci biir kër gi ñoom ñëpp tey ñu ngi ne ci mbedd mi maire baa ngi ci mbedd mi xale yaa ngi ci mbedd mi noo ngi ñaan daal képp ko xam ne am nga ci pexe nga ñëw dimbale ñu ndax lii man fii laa dëkk noo dëkkandoon dëkkin bu rafet muy góor gu baax njaboot tamit macha allah liggéey la ñu xam ndax ñoom ñëpp bu leen neexoon dem seen yoon waaye dañ ànd ak góor gi ci biir koñ bi xëy na nag kii def li nag ñëw na nax góor gi ndax borom juróom-ñett fukki at ak juróom-ñaar dama ni dëgg la doxul jinne jàpp ko waaye nag mag la kon nag bu fekkee laxasoo nga ak moom ba def li ngay def ma ne dañ bëgg affaire bi président nga yebal fi nit mu ñëw leerlu affaire ba mu leer naññ parce que affaire bi lëndëm na comme timis dafa lëndëm comme timis dañ bëgg nag mu leer naññ na jant njolloor loolu lañ bëgg nu mu gën a gaawee kàddu yi li ci jub rek mooy am na lu naqar xol ñun ñëpp dëkkandoo yi man fii laa dëkk fii la dëkk nëbbuñu nag làqatuwuñu dawuñu daayuñu ñoo ngi fii ànd ak ñoom guddeeg bëccëg ba yëfi saafara te bëgg nag mu saafarawu nag daar wala njaay nee na lu ni këtt ni jonn lu ni jonn koy faj dañ bëgg lu ni jonn na préfet ñëw fii wala gouverneur wala yéen ku ngeen fi mën yabal ko xam ne autorité la mu ñëw leerlu affaire boobu parce que waa ji ka def ni kenn mën ko teg bët kon bu fekkee moom li ñuy def leer na lan moo tax mënu ñëw jàkkaaroo nit ñi noo ngi jéggalu ci kàddu yi lépp lu ci dëng rek ci noonu la li ñu ci bëgg rek mooy jubal jubbanti président ko wax de te muy lu dëgg nag alxuraan yi li mu bëgg mooy ku jub di jubal di jubbanti siraatal mustaqima lañ bëgg yàllaa ko wax siraat tegu ci yoonu jub xoj góor gi nag dëkk rafet njabootam ci dëkkin bu rafet xale yaa ngi nii kenn xamul leen ci koñ bi lu dul liggéey wàcc ñu dugg ci kër gor yi ci koñ bi wax dëgg yàlla ñoom ñëpp macha allah kon nag jaay nañ leen doole génne nañ bagage yi ci biti lii dafa ñaaw ci Sénégal ay jullit boo doon jullit sa waroo ko def waxuma la en tant que jullit ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah ok jërëjëf ngeen jëf bokk Mouhalim Info di ci woo nag suñu xarit suñu sëriñ honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké comme ni ma ko waxee woon rek yàgg nañ la xam ci sa taxawaay yàgg nañ ko ànd man mii ak yow yàgg naa la def ay vidéo ci ba mu gënee métti ci diggante président Ousmane Sonko
kon nag lii mbir la moo xamante ne si ñu ngi la ci woo nga def ci sa taxawaay ci sa dëggu xam nañ ko sa fulla xam nañ ko sa respect bi nga xamante ne si jox nga ko peuple bi te peuple bi delloo la ko ba tax na tey ji ñu fal leen teg leen ci bopp réew mi kon lii lu ñuy jubanti la ci nu mu gën a gaawee ñu ngi la ci woo di ci woo honorable député Guy Marius Sagna moom tamit kàddoom bëgg nañ ko dégg ci lii kon mbir maa ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di tàggatoo ak yéen di leen jox dig daje ci kanam incha allah jërëjëf sëñ bi kàddu yi rafet na leer na jërëjëf macha allah ubbi na